Boas Beat. What's up les gars, béggee bu baax a baax di jaar ñi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel seen chaîne Block to Edge maa leen di béggee bu baax a baax di béggee ñi nga xamante ni ñoo abonné jaa ngeen jëf ci abonné yi yéen ñi nga xamante ni abonné gu leen ñëw leen ngeen abonné ba vidéo buñ mën dugal ngeen mën ko ama maa ngi leen di béggee bu baax a baax kon gars yi dem ñëwaat la. Boas Beat. Dip Doundou Guiss nag defoon jaar Vibe Radio muy projet bi nga xamante ni waa Pepsi génnee nañ ko te actuellement disponible na mu fa doon jaar xam nga pour yaatal ci lu bëri ci projet yi donc moo fa benn wax boo xamante ne nag indi na polémique bu mag a parce que am na ci rappeur laa mën a wax quoi bu ma gis boo xam ne après posté na muy ak bees donc nag Dip leen la wax mu ni dama nekkoon ci vacances te rappeurs yi profité wuñ si jël vacances ba pare nekk si kaw maanaam dafa bëggoon wax ni moom dinaa bu mu génnee ay projet am yëpp dafa nekkoon vacances mais rappeurs yi defuñu dara quoi pour jéem a am dara xam nga mu ni jël vacances ba pare nekk ci kaw c'est-à-dire que moom mooy king bi quoi léegi nag quelque temps ñu gis ak bees def post muy photo bi ngeen gis si Instagram muy wax mu ni oh vacances yi jeex na ñu waajal s'il vous plaît daal di def ci suuf gis nga ay reetaan ak bés depuis lors public bi ba tey ñooy wax de mook Dip am nañ problème amuñu problème gisuñu Dip partagé ay affaire am partagé na ko loolu la public bi di wax mais lii nii dafa nekk loo xamante ni dafa viser Dip carrément ndax moom moo wax loolu comme que nag mu ni vacances yi jeex na ñu waajal s'il vous plaît c'est-à-dire que kon ñu waajal job bi je sais pas nag waajal comment ak lu si mën a am daal ñi ngi xaar bu fekkee ne ak bés dafa pare pour mook Dip ñu nekkal ko si comme ni nga ko si nekkal ak yeneen gars yi wala tamit day ñëw pour def ak Dip collabo peut-être moo tax ko ñu waajal ak lu si mën a am daal ak bees tontu na Dip ci wax ji donc nag ñi ngi xaar aussi tamit yéen seen gis-gis yéen ñi ngeen xamante ni gis ngeen réaction bi nga xam ne ak bees def na ko ak les commentaires jaa ngeen jëf. Boas Beat.